asalaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi am mbégte ak bànneex di jàkkaarloog yéen fii ci LCS télé bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp au secours thème la te ku ne au secours xam ne mooy wallu moo tax ma ne leen dineen dugg ci kër yi dem ci marché yi dem ci mbedd mi waaye tamit dem ci hôpitaux yi xool lépp luy metti ñu indi ko teg ko ci table ji waxtaanee ko jëm cee ut solution. que mu nekk après midi ak ngoon ak suba moo si am pour man yalwaan bi moom moo warul am si jàngum daara. dafa war a jeex dafa war a jeex. xam nga ñeenti téeméer nit mënu la ko fay par weer. waaw nga bëgg jël xale bi teg ko ci yenn conditions yi mënul nekk. xam nga bëgg ko jox lekk bëgg ko jox naan ah Chérif. mooy ñun d'abord en tant que société dañu mànkoowul ñu rafetal daara suñu gouvernement yi fi jaar yëpp dañu joxul gëdd politique boo xam ne dinañu d'abord jàppali jàngale alxuraan bi jàngale daara bi. dafa amul politique boo xam ne réellement wane na volonté ñu dindi fi li nga xam ne moom la ñëpp di jooy ndax xale palaasam du ci mbedd mi. déedéet violence bi ci daara yi war nañ cee wax ndax jàpp xale di ko tariloo alxuraan jël àlliwa dóor jëwam toj wala nga jël xale bi jeng ñetti fan ndax indiwul versement bu mat xale bi bu amul yalwaan amul versement bi nga ko laaj du dugg si ci daara ji. am ñetti téeméer wala juróom téeméer dem fay ko yëpp sem morom am ñaar fukk andi ko. ñun en tant que société d'abord foo xam ne ñun ñoo encouragé mendicité bi non buñ naxante ay sénégalais lañu. ku nekk da ngay yeewu yore sa juróom-ñaari bekk suukar ne da nga koy saraxe te taalibe rek nga ci yaakaar. c'est rare ñu jublu ci xale biy dem école di ko sarax. tey nag lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon seen premier numéro au secours ñu duggee ci daara yi comme ni ma leen ko waxee fas yéene ko woon waxtaanee rek jéem cee ut solution te ñaan yàlla buñ fi jógee yii yëpp yàlla saafaral ko bu baax a baax a baax.